الذين قالوا لإخوانهم وقالوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ولا أن يغل kinjangin yu wote ay biñuy tambalé tay moy aya témèr ak djuroom ben fuk ak ben suratu ali imran yalla di wax né wama kana yellut jaadul nekut li nabiyin di ñeël ab yonentu an ya'ulla muy war muy sacc galla yaghullu limi firi moy dem xare ba gagne djel ci ñu doon xeyal am mang nga satti ci mangama satti ci mang ba bi lo lañ ci gëblu donte nak moy wor ak satti mutlaqan lolu xal xalatut ab yonentu diko def ab yonentu bu moy yalla dafa am ñu wax ne sababu nuzul ay bi moy ci xare badar mangama dafa am lu ci reeron lu melni ben mbajj bu xonx gisuñ ko am ci nafiqi ñu wax ne man na am yonentou be ko jël am ci nafiqi ñu wax ne yonentou be ko jël wala sax ci benen riwaya am nañu ko wax ta do nañu ay nafiq dañoy jaakar ne yonentou bi sañ na jël ci mangami lu ko sopp xeyna moko jël alquran wacc di dakh lol yalla ne wama kana nekut li nabiyin di ñeel ab yonentu an yaghulla muy jël ci manga di wor ñam andalon lañ manga mu diko jël te yeguñ ko ñuy jang wama kana li nabiyin an yughal moy ñu askane ko jël ci am manga ñu askane ko jëf joju lolu jëf la ju soufé nit ku baax duko def rawat na ab yonentu wala ñettelu degin wi uma kana lin nabiyyin an yughal jaadul tib yonentu dem xare gi ba gané mang kenen jugé fele ñew di jël ci mang ba kon wama kana jaadul lin nabiyyin yel ab yonentu an yughal ñuy sacc ci am mangam kenen di ci sacc sabab bob ñu wax na nak motax ay bu wacce lu bari ci borom xam xam ñu dakk nañ ko ndax xare badar ci wéru koru atum ñaarel ci gaday gi ay wacc ci atum ñettel gënaaw xare uhud digënté xare badra uhud di fukki wër ak ñett manam at ak ben wër kon sore na lool motax yenen ak yenen wax nañ ko ci baam ñu ne dafa am ku saccion ci mang am ñu ne dérek dafa am luñu gisul won ci mangama ci badar am ñu japp ne yonentou beku jël te sañ nako am ci wala bok am ay nafiq yu tumal yonent bi ne moko jël lum ci ma don rek alquran dak na lool sakki mutlaqan dafa haram asgor duko def asjulit duko def rawat na nak sakki ci mang li nga jangon ci sharia islamiyya ci fiqh mang gis ci lo soxla yafale sa jur wala lo bëgg lek lek wo waye di ci jël lanen mom bakkar la bu reuy lu haram la wama kana nekul li nabiy ñal ab yonentu an yaghulla muy jël ci mangama wala an yughal ñukay askane ak jël ci manga wala an yughal kenen di jël ca la yonentu ba manga mom mi xamne mo jitt won xare ba lool dal jëf la ju jaadu jël ci manga waxna la war aw nit ñu denk la nga jëfandiko lañ la denk war len wala nga bay ba jekku nit ki jekku alalam jël ko lolu moy sati musiba la baaxul ëllëg yowmal xiyam lu way saccion fi ci aduna boy dekk dang ko yenu yobale sati kati ganar yi danañ dekk yenu ay ganar jëm ak mom yowmal xiyam lolu moy gatch moy troxtane yalla wër leen ñu xamne ni leen ñu yëru dañ ko saccion ñu daan saccu ay nan danañ yëru ay nan yobale ni sati ay xaraki beuy danañ dekk yenu ay xaraki beuy ñuy sab di yoxu ñepp xamne sat ya nga nalé
dana am ñu yenu ay nak yu bari ndax sacc nañ ci nak lu kenn xamul lu mu tollu am na ñuy dekk yenu ay auto yuñ sacc wala ay kër ay banque ay milliards alal li nit ni ñiñ fal denk leen alal ñu jëfëndiko ko ci nam leen neex ay ñok seen mbokk danañ dekk al yawmal qiyam yenu walé loolu ñu saccoon yépp yalla gatchal leen ala ruusil ashhad ñepp jakar la ñom di sédd né sacc ya nga né lañ saccoon nga né amna ño xamné ay réew lañu yanu njit réew afrique yi nga xamné ñu ci bare bare rek yeguñ sax né ay njit réew lañ waye japp nañ ñom ay gouverneur lañ wala ay préfet lañ yo xamné ño nekkal France ci sen réew ya ba lu baax ci France ak lu ko neex rek lañuy dogal sen yoon ci askan waak lu baax ci réew meek luy jëmele kanam réew mi ñoñu dañu wor askan yi sacc réew yi ëlëk yomul xam dañ dekk yanu ay réew du yobale lolu nak yalal fadiha gatch munte wessulul yalal ar lolu yeb alquran la de waman ya'lul ni ngini kep ku sacc ya'ti dana dikke bima ta la nga xamne ghalla saccion nako yomul khiyam bes penc dana dekk andak lam saccion yeb motax lo jelon te momoko tubal nga fa ay ko delo ji borom jeglu ko mo gën ëll ngay dekk di yob diko yobale yalla jël troal troxtan ju tol non sacc kat yi baye ni baye bare wax nga yenu baye muy mbé yenu xarmi yenu nag yi muy yoxu gelem gi ta dara ya ko saccion lolu musibe la motax ko yebo rek tup dabatal summa tuwafa top defna matal defna fay bam mat seuk kullu nafsin bepp bakan ma la nga xamne kasabat fagu won nako bakan bune lam defon ci lu bax wala lu bon lu bon lum deyalé tubut ko yalla jéglu ko ko dañ ko fay ba mat wuhum ñom la yuzamuna defu len togn yalla du togn kenn di wañi aw yiwam wala mu koy yokal ñawte fu mu deful lo fa fek rek yawa afa man ndax ko xamne ittaba'a topna ridwanallahi ngiramal yalla ki jog di jihad ngir yalla ki jog di sakku ci xam xam ngir yalla ki jog di julli ngir yalla ki joxe alalam ngir yalla lepp lu bax nit diko def ngir sakku ngiramal yalla koku wute na lol ndax ka man day melni ko xamne mom ba'a dallu nabi saqatin tim sanji bi su'tin tim mar min allahi mubayko ti yalla ki jog di def lu koy may ngiramal yalla am ngiramal yalla ndax bokku na ki def safan lambo merum yalla sanjum yalla dal ci kawam bokku kon ki jihad ngir yalla ak ki nga xamne mom aduna dong la beug buñ dajale mang lu mu te dekk sati ko ku ne xamne bokku ndax ki dafa yobbu ngeureumal yalla ke delu ak merum yalla te mom mi delo ak merum yalla wa ma'wahu tap wayam ëlëk moy jahannam wa biisa bonna al masir mujuga muju bam muju gu ban la ci yes moy muju ci safara nit ki ak lu meuna dundé ak lu meuna am ci aduna waye ak mujje moy safara amut lu gëna yees amut lu gëna bon lool wa bi sabanna al masir mujuga kon hum ñom darajatun ay daraja lañ kune ak la la taajuk kune ak sa yitte ak sa yene fam tollu kune kon ak sa daraja dañoo ëppante daraja wali kullin darajatun mimma amilu kenn ku nek sa jëf mo lay jox say daraja kula ëppele jëf gën la sel jëf yalla gën la nangoo ay jëfam mo ëppele daraja ba yalla bari na ku yëkëti ku daraja lool ci aduna waye darajaante yalla golay yi yalla be ko fop daraja bari na ko xeyb kuñ xeyb ku suufé lool ci aduna te ku kawé daraja la fa borom subhanahu wa ta'ala hum daraja aljana sax buñ fa démé duñ fa tollo ay daraja la nit ñi niñu ëppante daraja ci aduna niñu ëppalante ëppalante yete aljana mo gëna fess mo ëpp mo gëna reuy kon hum daraja ñoñ safara safara mom dara kaat la innal munafiqina fi darakil asfal minan nar safara dafa am ay dara kaat ñi ne ci safara ci buntu ba donte baxut ñi ca top gën leena sori ñoy yes ñi gëna xoot le gëna sori le di gëna yes rek gëna metti am bugal comme aljana dafa am ay daraja safara am ay dara kaat hum ñom darajaatum ay daraja lañ ñu rawante ay daraja lañ andallahi fa yalla wallahu yalla basirun aji gisla bima ya'malun ci limuy jëf kenn ku nek lamuy jëf rek nala darajaam di tollu gis nga lim fedele wali kulli darajaatum mimma amilu kenn ku ne amna ay daraja ci kem la jëfum tollu
لقد من قيولنا الله يلا على المؤمنين تيوي جمي يلا قيولنا جلدني دلن خملنا قيولنا لن دلن منو قيول جمويلن إذ بغا قمين بعث ينين فيهم تنيوم رسولا أبين انتبو خملا من أنفسهم تسين بير لبايكو تسين بب yenen to bo xamne yatlu dana jang alayhim ci ñoom ayatihi aya yalla yi alquran wayuzakkihim dana len selal wayuallimuhum dana len jangal alkitaba tere bi alquran walhikma ak sunna wa in kanu dont ne kon nañ min qablu ñeek yonni yonentu bi ñeek ñuy wuy ji wote yonentu bi ñeek ñuy jang de xam alquran sunna dañu ne kon la fi dalalen ci cianku ci reer go xamne mu bi ñu guber la gu lar nañ la kon yalla defal na julit ni xewal gu reey di len wonne defal na len lu reey ndax tan na ab yonentu muy sangub yonentu yep yonne len ko jox ko tere bo xamne moy sangub tere yep mu len koy jangal yatlu alayhim ayati wa anna la barina ci alquran batu aya wala ayat di tektale ay kemtan ay mu'jizat ak ay mbir yo xamne man na war nit waye barina ci alquran nit batu aya wala ayat bi firi ay aya alquran bi ci la bok ku wax ne aya firi wul ab aya ni ay kemtana gi man rek lay firi lola ñak xam la njumte la lu ci ne amna yatlu alayhim ayatihi yonentu bi yalla monon nako yonni muy malaka monon nako yonni muy jinne wala mu tan balen hayawan balen mindeef ci mindeefam yoniko ci ñun waye dafa bok ci mbaxuk yalla ak xewlam tanal ñu yonent bo xamne nit la comme ñun laqad ja'akum rasulun min anfusikum yonent bo xamne fi yeen la bok nit la comme yeen mom la wa fi iz ba'atha fihim rasulun min anfusihim yonent bo xamne kenn la ci ñom nit la ni ñom di lek di nan di def li nit di def yonent bi nak yatlu alayhim ayati dalen di jangal motax l'islam dine jangala dine la jo xamne ku jangul boko yalla bimu wacce alquran ba bi ndik wacce moy iqra jangal yonentibi lan lay def yatlu alayhim ayati ab jangale kat la day jangal xet wi aya yalla jang rek doyul waye jang day and ak yar genné ci nit ki ay jikko safan tek ko ci jikko yu bax tek ko ci yonu gup motax wayu zakihim dalen di taskiya selal sen jikko selal sen xol labal sen xol bagn lolen ak mbon beug lolen ak mbax lol moy yar wa yuallimuhum dalen di xamal alkitaba wal hikma dalen di xamal li yalla wacce moy alquran dilen xamal hikma moy mbir muna rek ñu tek ko fam wara tegu waxju tegu fam wara tegu jefju tegu fam wara tegu lol moy hikma lol moy sunna sunna nabi sallallahu alaihi wasallam wa in kanu donte nekon nañ min qablu ñepp lool yeb la fi dalalin tik sankute mubin go xamne gu bir la mu delu wat ci xew xewi uhud yalla na awalamma asabatkum mandax bam len jote bam dalé ci sen kaw musibatun batil lamma yi ñu don wax dembu lamma bi tay ban na ci bir manam hin lamma asabatkum bam len dalé musibatun musiba musiba bi moy lan gagne giñ len gagne ci ghazwat uhud ray ci yeen ñu bari bu len fatine qad asabtum joton ngeen mislayha ñaari kemam liñ len def tay defon ngeen yeferi lu ni tollu ñaar yoon mislayha ndax buñ rayé juroom ñaar fukki julit ci uhud badar julit ni rayé nañ juroom ñaar fukki yeber japp juroom ñaar fukki yeber jël sen alal ju bari kon ngañaay la won badar mo gënal reuy fouf ngañaay li nga xamne mo xew ci uhud ndax waxon na la ko dembu uhud donte wa mak gañ nañ waye dañoo gañ ragal bañ deme ba ñibi sa rekku nañ lutax ñu xex ñu yemal xex bi fofa mënu nañu kontiné dem madina faagaagal dekk ba kon qad asabtum jot ngeen mislayha ñaari kemam ba noppi nak tay li xew xew qultu ngeen di wax naan anna hadha naka la li man amé anna hadha naka la li di amé qul wa'al yaw yuntibi tont len ne len huwa mom li xew tay min 'indi anfusikum mi tuké sen bop
musiba mu len dal ñaawte fu len dal rek fa bima kasabat ay digum yeen ko def té ku ne xamna né li xew ñom ñoko waral ben daño moy ndigalul yalla donte du ñepp moy ndigalul yalla waye ay du yem ci bop borom ay du yem ci bop borom wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum qasa ni daw nañ donte amna ni dawul waye daw gi sabab na bok na ci sabab ñu gañaleen kon li xew yeb min andi anfusikum tuma len sen bop tub len benen yoon lu ni mel du len dara inna allaha naka yalla qadirun ajam katon la ala kulli shay ci bep ngir yalla dara taw ko lu bëgg def def inna allaha ala kulli shay'in qadir wama lol nga xamne asabakum molen jot yawma bes ba nga xamne iltaqa dajena al jam'ani ñaari mbolo yi mbolom l'islam ak mbolom kever mbolom njub ak mbolom reer mbolom leer ak mbolom lendem mbolom deug ak mbolom nen yunus sallallahu alaihi wasallam sahabam ak abu sufyan ak nim andulon ca mak kérok bañ dajé li xaw fa bi iznillah ci ndigulul yalla la yalla moko dogal te yene ko sabab yene def lutax yalla doolenu wali ya'lamu an girna kham mom yalla al mu'minin way gem ya woon nañ ko yalla xamna lepp waye ngir xamle julit nit xam sen bop xam ñan ño gem yalla deug deug ak ñan ño lambo ak nifaq ci sen pass pass sen gem yalla desna wala gemuñ yalla wali ya'lamu al mu'minin wali ya'lamu an girna kham alladheena ñinga xamne nafaqu nafiqnañ nafaq moy ab tecc fa la ab ban ban janax wala kanyagi hayawan yi mel non dañuy gas sen pax duggu ci bir ba nopi am benen nafax benen pax su ndaw man ko dakk mu duggu ci pax ni nga sak buntu pax mom wala nga tok diko rebb fekk jaar na ca nafax ba dem te yego nifaq non la mel nafaq bi dafa duggu ci l'islam waye ma nga fekk ak yeber ya lo xamne ma ngi len di wonne ci ñom la bok fu mu naray metti ci julit ni rek mu jaare fofu dem and ak yeber ya ngir daw metti du waye bu naray metti ci yeber yi mu def ci julit ni rek melni dal dafa duggu ci tax mo xam dafa am ñaari buntu fu ko fi neex genné kon yalla xamna de waye dafa bëgg ñepp xam al mu'minin way gam yi ak alladheena ñi nga xamne nafaquna faqna wa qila wa ayyaf lahum yallan nalen ta'alu kaylan bu gene ñewé qatlu ngeen qayx fi sabilillahi ci yoonu yalla ñi nga xamne dañ leena wo ci jihad wo len ci kaylan qayx ci yoonu yalla aw wala idfa'u dañ leen manam abdullah ibn ubay ak mbolo ma andon ak mom nga xamne uhud dañu dem ba ci yoon ñu wagneeku te mat ñett témer bañuy wagneeku seen mbokk julit ñang leen di wo seen mbokk yi nga xamne ay julit lañ nan leen ta'ala wa qatilul mushrikeen ma'ana ben ka leen ngeen and ak ñun xex wala bu ngeen mënta xex it bu len wagneeku ñew leen rek ngeen raxti mbolo mi bari suñu lim ndax ñu xaw ñoo ragal lool moy awi dafa'u wala ngeen jagn yefer yi ci bari gi ngeen di bari limu julit ni awi dafa'u wala ngeen jagn yefer yi ci bari limu julit ni ñu lay qalu ñu ne law na'lamu buñ xamone qitalan khayx buñ xamone da ngeen khayx lab tabahnakum kon ñu top leen waye geemuñ ne da ngeen khayx da ngeen dem rek waye da ngeen ñewat ak lu ay neen lool lañ doon laye khayx du am jarul ñuy dem law na'lamu buñ xamone qitalan ne khayx dana am lab tabahnakum kon ñu top leen jamono yi jëf jëf ju ñaaw joju yalla neena hum ñoom lil kufri ñeel ak kever yawma idin bisuk kerok aqrabu lañ gëna jégué minum ci ñoom li iman ñël gëm seen ben tank ci l'islam seen benen tank ci kéfir té lool ci bopam doyna ak kufru ndax l'islam da ngay dugg rek wala nga genn waye nangul jël genn wala bayyi genn wala duggal sa ben tank genné ben boko défé rek yalla bama la ci biti motax ak kéfir lañ gëna jégué iman nafiqi nak ay darajaat lañ ñoomit amna ñoo xamne mi'a bil mi'a gëmuñu ci l'islam dara seen inter rek motax ñuy feñal ak l'islam di and ak julit ni amna ci ñoo xamne aguñu fofu way dañoo am febar ci seen xol dañuy sik sak legle ñuy bëgg gëm di dogu legle mbir garat ñu commencé wat di wedd ndank di sik sak
kuti am tawfiq dana wërta lola don julit haqqan ku selal ku gem waye kuti ñak tawfiq dana mujji walu taxay di noti mom mu wedd yalla don nafiq 100% yaquluna danañ wax bi afwahihim ci seeni gemmiñ ma lo xamne laysa fi qulubihim nekul ci seeni xol lolu ñuy wax ci seen lamiñ gemuñ ko bu len woron ne xex dana amit ñom paré wuñ pour xex paré wuñ pour and ak julit ni depp gi deug la bëgg nañu dundu bëgg rawale seen bakkan waye bëgg neewal doole julit ni ñu gañale ni seen djublu way la kon seen lepp rek djublu way yu bon la yaquluna bi afwahihim dañuy wax ci seen gemmiñ ma lo xamne laysa fi qulubihim nekul ci seen xol motax lu doy war la nit ki di wax lu gëmul julit bi sa buy wax lu bokul ak la ca xolam rek ma ngay jëf jëfu nifaq lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda allahi an taqulu ma la taf'alun lolu musiba la mer mu reey la fa yalla nit di wax lo xamne bokul ak la muy def di wax lu bokul ak la ca xolam jëfi nafaq la wallahu yalla a'lamu danaqam a'lamu mo gëna xam af'alu tafdil waye yalla ken nekul ci pegam di gëna xamanté ak mom kon a'lamu moy aja xam bima aja la xam yaktumuna da nañ ko neub lañ fasté seen bir xol yalla xam nako alladheena muy ñoña nafiqo yi nga xamne qalu wax nañ li ihwanihim ñal seen bokk ya xamna am nañ seen bokk direct abdullah ibn ubay ibn salul ak limi bon bon amon na domam jo xamne julit haqqan la don ku ragne ko ci tanne fi sahaba yi nako non ñu bari tay mbokam bi qiyam bi ja'anak gagné nañ julit ni ñibi ci nañ ñagay wax li ihwar ñe seen bokki waqa'adu ta mbir mom ñom dañoo togon ñom deggu won taxare dañu dem ba ci yoon ñu depp kon waqa'adu tok nañ ba nopi yaquluna wala qalu li ihwani mahkiyul qawl bi moy law ata'una buñ ñu topon ma qutilu buñ leen ray seen bokki yeñ ray uhud lañ nan dañoo deugar bop ndax buñ defon ni ñun and ak ñun wañé ko kenn du leen ray yalla ne wuñ deug ndax ñom ñi di wax li kumu ci ñom deer nako ñewal bu fekke man na mussel bopam ci de qul nalen fadra'u jagn len an anfusikum walisen bakkan al mawt de in kuntum bu ngeen nekke sadiqin di way deug bu de wax ngeen deug bu de ñewé ci yeen jagnal len sen bop de te lot nañ ci lool ad ñu ñom ñep de nañ ken mënu ci fek de ken mënu ci fegal bop de wax ma diko fegal kenen fadra'u jagn len an anfusikum walisen bakkan al mawt de in kuntum dem nek ngeen sadiqina di way deug ay yi ci top muy wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata ibn abbas radiyallahu anhu ma nena yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ginaaw xare uhud dafa wax julit ni ne sen mbok yi ñu ray uhud sen ruuhu yalla nga duggal ci bir ay ngenaaw ngenaaw yu bart ñangay naaw ak ñom ci bir aljanna ñagay rot di nan ca di aljanna di lek ci meñitum aljanna di leerlu ci leeré aljanna ca kéro xarash bañ gisé xéewal gogo yalla fayelen ñom ñoo ñi rayon uhud ñoy wax naan man yuballighu ihwanana anna anna ahya'un fil janna nurzaq ana ku ñuy jotale suñu mbokk yeñ baye aduna ne len ñun ñi ngi fi di dund ci aljanna ñi ngi wërsegal kulin ku ñuy jotali lolu ngir ñu baña bayyi jaar buñ delu gannaaw bu xara joté yalla na len ma len koy jotté ci la waccé ay bi ne yoonent bi ak julit ni wala tahsibanna bu len jor wala tahsabanna la hasiba nanguna yahsabu mo da ñaar yep lañu jang wala tahsabanna bu len jortu alladheena nya nga xamne qutilu rayf na len fi sabilillahi ci yoonu yalla am watan ñuy way dé ñu yëkëti seen gannaay di jihad di xex ngir yëkëti l'islam ngir yëkëti kaddu yalla ba seen bakkan dess ci lolu bu len yaakar dé nañ gis nga shuhadaa yi ulaiika alladheena an'ama allahu alayhim minan nabiyyiina was-siddiqiina wash-shuhadaa gannaaw yoonentu yo siddiquna yi ñoo gëna kawé maqam ñu dul ñoom yalla ne bu len jortu mukk am watan ñuy way dé balli am kay ahyaa'un way dundu lañu ande rabbim fa sen borom yurzaquna defna wërsegal len xam nga de moy ruuhu gu takaliko ak yaram yaram mi moy de ñu sul ko waye ana ruuhu ga man ka ta'aga di xewlu wala man ka ta'adi ga budé savane la kon deug deug ruuhu ga mom ma ngay dundu arwaahu shuhada
ñi nga ci aljanna di dundu yalla ne bu kenn japp ne dañu dé bal ahya'un way dundu lañu and rabbim fa sen borom yurzaquna def na wërsegal len farihina mbir mu ñuy way bekk way kontane lañ bima taqewal ya nga xamne ataahum dikene len ko allah yalla min fadli ci ngeenelam xewal yoyu yalla jox len ci aljanna ñi nga tay kontane xewal yep nak du sen jëf mo len ko may nit ki jëfam wërte reey reey bam yaakar ko bam sukkandiko ko ne jëfam mo koy mussal wala mo koy yobbu aljanna deedet ngeenelul yalla bima ataahum allah min fadli doola jëñ amone bay jihad sen bakkan dacca xel mañ amone ba nangul lolu amna seeni morom yu ko am te defuñ ko ndax yalla mo len defulul fadlom wayastabshiruna danañ bek bil ladina ca ñanga xamne lam yalhaqu yega guñ bihim ci ñom min khalfihim ci sen ginaaw ñangay bek ci sen mbokk yi def ci aduna jaar te yoon wañ jaaroon ñom manam di jihad te rayaguñ len ñi ngi contane ndax sen mbokk yi bay ginaaw waccuñ yoon wi ñi ngi continuer di jihad nañ doon jihadé ñom al tina la khawfun det ak ragal alehim ci ñom wala hum te det ñom yahzanun ñuy jaq la khawfun alehim amun lu ñu ragal ci li ci sen kanam la ca gannaaw de ba te bir aljanna wala hum te det ñom yahzanun ñuy jaq ci liñ bay gannaaw muy sen jabot ak sen mbokk ak liñ bay gannaaw yalla mo len di wootu sen gannaaw kon amun lu ñu tit wala hum yahzanun lu xaw yastabshiruna danañu bek bi ni'matin ki qiyawal min allah gu tukeeti yalla wa fadlin ak ngeenel ngay bek di kontane di sante ci qiyawal gogu yalla defal len ci aljanna ak ngeenel lu reeyal mu defal len wa anallahu ak na yalla la yudhi'u du sank ajral mu'minina fayug way gem ni gem yalla di def lu bax ba fatu yalla fay gim len di fay dar du ca saw bu len yalla faye rek danañu xépp seen jëf danañu xamné yalla rek mo mëna fay ndax dana fay gi dana gattel lañ defoon alladheena ñanga xamné istajabu wuyu nañ lillahi ñeel yalla war rasul ak yonent bi mim ba'd ma gannaaw ba nga xamé né asabahum jotna len alqarhu jamjamba alqarhu gomba ca uhud ginaaw xare uhud bi julit ni nibise ak ngañay lol wa makk gañe len demé ci tafsir ibn kasir dafa wax né benen xare bu ci top muy hamraul asad manam bi julit ni nibise ci xare uhud fekk wa makk ñomit nibi nañ waye di reccu di wax né lu téewon ñu motli ngañay le faagaagal julit ni ñu jeex lu téewon ñu duggu madina yaqate ko bi yonent bi déggé lol nak wa makk ñay wax lolou ci la wajalat benen xare dajale sahaba yi ne len kep ku bokon ci xare uhud rek na ñew ña demul won uhud te amuñ ngant am ñu bëgg ñew mu ayé len mayu ndigal kenn muy and ak mom ci xare bi ku dul ku teew uhud and ak tone yi ñu jëlé uhud ak seen bokk yeñ raay ak jam jam ñu len fa jam lamuy metti teewul ñu wuyu wote bobu andat ak yeen sulallahu alayhi wasallam dem ba hamraul asad ak madina digënt bi juroom ñetti mil la non la yalla di tag ci jëf joju moy istajabu wuyu nañ lillahi war rasul wuyu nañ yalla wuyu yoonent bi andak duggé nañ ci ay jafé jafé mim ba'dima gannaaw la nga xamné ashabum jotnalen gannaaw ba nga xamé ne kon ashabum jotnalen alqarqu gomba lil ladina ñal na ñoon nga xamné ahsanu rafatal nañ minhum ci ñoom ñoñu andon yoonent bi uhud wuyu ci waat ko hamraul asad wattaqaw ñoon def nañ lu rafet ragal nañ yalla lu len ñal ajrun fa ya'dhimun gum mag yalla ngeen dencal fay gu mag gu reey ñoni muy tag alladheena ñoy ñinga xamne sheytaane ñewna di len ragal lo waye dalena yokku ak deugar yokku len ak gem ku ñuy wax nu'aym ibn mas'ud mom la abu sufyan yoni won mu duye mak ñew ci julit ni di len ragal lo dëgg waan bu ngeen gisé wa makk ak nañ waajé ak seen mbolo manam toll ak seen gannaay ngir bëgg ñu ragal waye lool yokku leen ak ngëm yalla tagaat leen ci lool né alladheena moy ñi nga xamné qala waxna lahum ñe leen adnasu nit ni manam nu'aym ibn mas'ud ak kep kuy def jëf du mel noon fekk julit bu wara gor gorlu ci lu am solo nga bëgg ko dello gannaaw diko doye dalal
lamuy bëgg saku diko gëm lo ne mëno ko am lolu musiba la nit lamuy saku ak lum reey reey nit dafa wara reey yitté wara reey bëgg bëgg japp ne lepp lo xamne yalla koy joxe mbolem ciri yalla di maye ben la ci dag joxatu ko kenn moy ak nubuwa waye lulul nubuwa ciir bu yalla di maye ab jam rek batay man nako yalla ngoy maye kon nit ci dara jombu ko julit ci dara jombu ko kulay décoracé ci jëf ju baax joy bëgg jëf wala lu reey lu am solo loy sax koku shaytané la moy sam nu'aym ibn mas'ud qala lahum an-nas nit ñooñu wax nañ leen ne leen inna an-nas naka wa mak qad jama'u dajalo nañ lakum ñeleen dajal nañ bolo bu bari pour yeen fakhshahum ragal leen leen waye wax ji num def fazadahum daf leena doli imanan gem fazadahum daf leena yok imanan gem yalla li tax borom rasala waxon la ci muqaddimam ba ne la gem yalla yazid wa yanqus day doleku day wagneku alquran ya'alna miraran doleku gem yalla wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalu li yazdad alladhina amanu imana fazadahum imana te lepp xel nangul li man na yok waye mën ta wagneku lepp lu meuna yok rek man da wagneku kon gem yalla yazid wa yanqus lu koy yok jëf yu baax yi lu koy wañi sagam ak bakar yi wa qalo ñu wax baab mag ba ibrahim waxon bañ ko sané ci talba hasbunallahu wa ni'mal wakeel dilit ñi rek wax lolu ne hasbuna doynanu allah yalla wa mak ak seen mbolo ak seen alal ak seen doole ño xam ñun hasbuna doynanu sekk allah yalla wa ni'ma amul morom al wakeel yalla min sukkandiko yalla min wakeel fi ngir yeb hamraul asad gogou joge nañ fa te lorowuñ manam lolu stratégie bu am solo la ndax buñ ñewon rek tok la dalon wa makk ca badar muy ñepp yam len mo len di dal waye waat giñ wajaat wa makk deg ne muhammad dugaat na takkaat na xare genn na madina ba ma nga hamraul asad fasiyena dajé ñun lolu daf len di ragal lo ñu xamne kat ngañaay dara ci xor luñ for la rek waye bes buñ ko bëggé échanger dana metti ñom mo tax kon fan qalabu delu nañ bi ni'matu ci xewal ne Allah yu baye ko ci Allah bokk na ci xewal ga ñepp wégaat len xamne ñi la taxoon la xewon Uhud taxul ñu delu gënaaw taxul ñu ragal waye gis nga xewal gi dëgg dëgg moy tag yi alquran wacc Allah di len tag ne di len melal melokan yu reey di len dig xewal ak ngeene lim len di digni kon fan qalabu delu nañ bi ni'matu yu baale xewal min Allah yu baye ko ci Allah wa fadlin ak ngeneel lu bayiko ci yalla lam yam sasfum te laalut len suun ben ñaawteef wa makk ya don xiro ka baw di wax na dañuy ñewaat defuñ ko xalaatuñ ko lam yam sasfum laalut len suun ben ñaawteef wattabu top nañ ridwanallahi ngeeremal yalla yonent woone len rek ñu wuy ci ngir am ngeeremal yalla te am nañ ko wallahu yalla du fadlin borom ngeneel azim lu mag innama dalikum naka ko ku sen wala innama dhalikum deet koku sen ash-shaytan ndare moy shaytané koku ñew di len ragal lo nan len wa mak ni lañ melak ni lañ def ni lañ tollu shaytané la yuqawifu day ragal lo awliyaahu way mengom ay waliyum ni yalla amé ay waliyu awliyaullah ni la shaytané amé ay waliyu alquran wa anuko ay yoon gis nga innama dhalikum ash-shaytan yuqawifu awliyaahu wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim yalla ne fala taqafuhum bulen len ragal shaytan si beug len ragal lo ak ñeemu beug ngeer ragal len muy wa makk bulen len ragal waye kenn mat ragal yalla motax mune waqafuni kenn mat ragal te moy yalla kon waqafuni ragal len ma man yalla in kuntum dem nek ngeen mu'minina di way gem budé gem ngeen ma mat ragal ragal len ma jaadul yallu tib julit muy ragal ko dul yalla subhanahu wa ta'ala wala yahzunka bum la jaqlo bum la tital alladhina nafiq yoy nga xamne yusari'una ngay ndekante fil kufri ci kever nafiq yoy di top ci sa gnaaw te gemuñ la jamono guna ñuy wax waxi kever ak di jef jefi kever ak di bëgg doya dal islam bëgg takale mbolam julit ni bëgg leena neewal doole lolu bum la taxati yalla moy defal yonent bi diko muñlo
innahum naka ñoom lan yadru duñu lor Allah yalla xeyam dara lolu ñuy def duñ ci lor yalla xal daju ko waye seen bop lañuy lor lu waral yalla setan len nak ñu nekk ci nafaq gogu di dugga ga genn fexé mu ne ñu lal ngir yaq yuridu dafa bëgg Allah yalla Allah yaj'ala na baña def lahum ne len hafzan ben cerub yu fil akhirati ci al-akhirah ëlëk yowmal xiyam buñ fa fekk dara amuñ fa dara walahum yalla len rek adabun bugal mo xamne azim bugal mu magla innal ladhina naka ñi nga xamne ishtaraw jënd nañ al-kufra ak kafir bil iman ci gëm ñi nga xamne dañ leen wo ci l'islam won leen ay kemtan jangal leen ay ay mbir yi leer nañ ñi fi ñoom ñu xamne li moy diine deug ju baye ko ci yalla waye seen jarignul bop jarignul aduna tax ñu jënde ko ak kéfer def ci kéfer wala ñuy feñal l'islam ci kaw te neub ak kéfer ci bir ñoñu lan yadru duñu lor Allah yalla shay'a dara loolu la fedli wat walahum yalna len adabun bugal alimun mu metti amnañ bugal mu mag waye amnañ bugal mu metti wala yahsibanna bum jortu wala yahsabanna batay bum jortu alladhina kafaru ñoñu weddi yalla yalla setan len ñuy dundu nek la sax mu jox len alal jox len xewli aduna buñu yaakar annama numli naka danañ muñal lahum ñel len bayi len ñuy dundu ci jamu buñu yaakar ne lolu khairun aw yula lu gën la li anfusim ñel sen bop buñu yaakar ne mukk lolu bax la ci ñom innama numli naka danañ muñal lahum ñel len bayi len li yasdadu ngir ñu dalé ko isman ab bakar ngir rek sen bakar yi di gëna fulu di gëna bari dafa melni ki yegg rek ta yag ci suuf la jëm num gëna kawé rek jëlëm gëna reuy gëna metti num gëna soré ci kaw jëlëm gëna metti moy kato yalla bi wedd kato yalla bi xéewalam ci aduna non la mel num gëna bëré gëna yag mbugalam gëna metti rek li yasdadu ngir ñu dalé ko isman bakar waye walahum ñel na len azabun mbugal muhin mu doya dal gis nga ci digeentu yu jégewante yalla wax na fi walahum adhabun adhim walahum adhabun alim walahum adhabun muhin am nañ fa yalla mbugal mu reuy mu metti mu len di doya dal di len toral ma kana nekul allah yalla li yadhara bi bayyi al mu'minina way gem ya lamul juhud wa kullu la min qablahu ma kana aw lam yakun falil juhud bana kon ma kana du nek muk allah yalla li yadhara di baye al mu'minina way gem ni khalama ci li nga xamne antum yen alayhi nek ngen fi hatta yamiza ba ragnena al qabisa aji bon muy nafaq min at tayyib ci aji tay aji sel ji ak njulit yalla du len baye ngen di top ci ginaaw yoonte bi bu wote ngen ñew tok buñ nodde ngen ñew ci jakki buñ la jihad ngeen top ci dem mu bayilen ngeen jaxato nonu ñi doon ay julit haqqan ñi lambo ak nifaq mu setan len ngeen jaxato ken du len xame dede kon yalla du baye julit ñi nonu hatta yamisa ba dana ragnale faw mu jaaral len ci ay nat ay jafé jafé wo len ci ay xare ba ragne al qabisa aji bonja ñi lambo ak nifaq di sen pas pas min at tayyib ci aji tayyi al qabis moy abdullah ibn ubay ibn salul ak kep ku mel mom ndax mom moy kabirul munafiqin mom yalla wax walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim ta hadithul ifk bani tumal sayyidatna aisha radhiyallahu anha al qabis adi bon doñu ibn ubay ak bepp nafaq ba ila yumi din nak min at tayyib ci aji tay abou bakr ni siddiq ak mbolam sahaba yi nga xamne dañu lambo ngeum yalla go mat gu deggu ak kep ku melni ñom ba ila yumi din ndax bu li amuton nat yi ak jafé jafé yi nga xamné ci lañu xamé nafiqi bu amul won wama kana nekut allah yalla benen la mu duhut li yutli'a kum di len yerlo ala al-ghaybi ci kum yalla defut len ngeen meuna yeur xol yi xam xol bu ne ndax borom gëm na yalla deug deug wala borom ad nafiq la kum munu len xamé lol nak jaaro way yi mu len di jaarale ci la lepp di léré ci lañu gisé julit ni gis ñu dul julit wa ma kana nekul won allah yalla li yutli'akum di yeur lo len ala al ghaibi ta kum pega
ولكن الله واي يالا يجتبي دنا تان من رسله تي اي نداوم من يشاء كوكو صوب امنا يالا تي اي يونتوم مو تان نيوكو صوب تي اي يونتوم ييرلو لين كومبا يونت بي موم يالا ييرلو نكو منافقون يخمنا نافق ييب نافق يونت بي دافينا سوترال باي لين تي بير كين تي صحابه مي لو خون نافق ييب مو خاملن amna ci nafiqi nak ño xamne na yoonte bi doon dundé ak ñom dafa leena rayta deewuñ da leena sétan ci bir mbolo mi amut ci ñom soxla du leen def lo dara amna ci ño xamne yoonte musul leena sante ab liggey di parti dal wala indi bolbe sax musul leen ko wax bay leen ci bir mbolo mi ñu dem ak dik rek kon walakin allah yajtabiduna tan min rusuli ci ay ndo may yashaw ko sopp xamal ko kumpa fa aminu gam len billahi wa rusulihi gam len yalla ak ay yonentum wa in tu'minu bu ngeen geme yalla gam yonentu yi gam gu deggu wa tattaqu ngeen ragal yalla falakum ñal na len ajrun fay go xamne azim fay go magla